أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أمر بالإيمان أن لا يجادل أهل الكتاب والصلاة والسلام على من قد أرسل رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bañ leen nuyu te di leen siyaare te di leen ndokkeel bu baax ci tafsiru Quran yi nga xam ne dañ koo baaxoo di def ci daara Serigne Assane Diop yoo leen bàkki bool te nag tafsir bi ñu ngi bëgg a dugg ci saar yi di bopp isib bii di wala tujaadilu ahlal kitaab tey nag tafsir bi ñu ngi ko tuddee soxna soo xam ne naw nañ ko soxna soo xam ne naw nañ ko ci yitte soxna soo xam ne naw nañ ko ci ak taalibe soxna soo xam ne naw nañ ko ci bëgg borom këram soxna soo xam ne naw nañ ko ci jullite soxna soo xam ne naw nañ ko ci ak baax soxna si kat muy soxna Yaasin Megg mi ab taalibe la kuy dund Sëñ Tuubaa la kuy dund Sëñ Omar la kuy dund Sëñ Asan la àdduna fekk ko neexaayu àdduna fekk ko waaye waxtu ne mi ngi takkook ndigalal borom këram ba loolu nit ñi nga xam ne jaxasoo nañ borom këram xam nañ ni Yaasin mi dafa tënku ci ndigalal borom këram jigéen nag bu fekkee dafa tënku ci ndigalal borom këram diggante moom ak borom këram ànd ga day neex ànd ga day rafet ànd ga day taal boo amul ak farlu tuuti wala amoo ak suuf ak farlu tuuti da ngay jàpp ne borom këram da koo dox bopp nekk yoo te jukko yu tedd yu màgg yi nga xam ne moo nekk ci moom moo tax borom këram jullu ko na ko tan Yaasin mi nga xam ne nag moom lañ tudde tafsirul Quran bi wallaahi la asim jukko yooyu moo nekk ci moom jukko yooyu moom la sëñ Moodu moom sëñ Naasan di seede ci moom moom la sëñ Maalik di seede ci moom moom la sëñ Saadu di seede ci moom muy soxna soo xam ne soxna su baax la kon tey soxna soosu moom lañ tudde tafsir bi boroom këram gi nga xam ne mooy Pam Megg moom it yitteem yépp mooy daara ji def kon nag mën nañoo tàbbi ci tafsir bi mën nañoo tàbbi ci tafsir bi insha allah pour seeni nag jàng aaya bismillahi rahmani rahim ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلى الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجعل بآياتنا إلا الكافرون صدق الله العظيم bopp isib bii nag nga xam ne mooy walaatu jaadilu te yàlla di wax ne bu leen dàgg sante wala ngeen di xuloo ahlul kitaab yi ñi nga xam ne ñu waa téeralal ñu mel ne chrétien illa billati lu dul ña nga xam lu dul ca la nga xam ne iya moom ahsanu moo gën a rafet nga xam ne yàlla loolu la wax
illa allazina lu ña nga xam ne zalamu tooñ nañ minum ci ñoom bopp isib bi ci loolu moom lay wax yàlla suñu borom bi mu leeralee way sànku yi te mooy yéefar yi ci jàpp gi ñu jàpp seen kilifa keneen maanaam jàpp gi ñu jàpp keneen muy yàlla ku bokkut ak yàlla ba yàlla joxe ci ñoom exemplaire ne ñoom dañoo mel ne kër yi jorgoñ fii nag yàlla dafa mel ne ku digle ci ñeewantal leen ci woo ahlul kitaab ci ñu gëm yàlla yàlla fàttali tegtal yu dagg tegtal yu wér ci dëggal yonent yàlla wa sallallahu alayhi wa sallam yàlla fàttali ci wéru alxuraan wér gi mu wér ak njëriñ gi moom ak alxuraan mat gi mat saar wi mat gi mat ci leeral ku wéetal yàlla nit ñi ni ñu waroo ci dundug àdduna bi nga xam dafay jeex saar wi leeral tamit yéefar yi nga xam ne dañuy kennal yàlla buñ nekkee ci ay jafe-jafe yéefar yi bu basaan nekk ci ay jafe-jafe wala ay mettit ay tartar dañuy gëm yàlla waaye nag bu nekkee ci ay noflaay nag wala ñu nekk ci ay xéewal dañuy fàtte yàlla li waral nag mu wàcc li tax wala tujaadilu wàcc jële na ci ibnu abbas mu jële ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne dafa digal julli ne ñu gàddaay ba nga xam ne lor nañ leen yéefare lor nañ leen ba leen loree nag mu ne leen génn leen jëm màkk génn leen jëm madina te ngeen gàddaay te bu leen tooñ te bu leen dëkkaale kuy tooñ jullit ñi ne ko ñun amuñu fa bàkk madina amuñu fa ay kër amuñu fa ay dëkkuwaay amuñu fa ay teere amuñu fa ay pàkk buñ fa demee kan moo ñuy jox lu ñu lekk buñ fa demee kan moo ñuy jox lu ñu naan te la yàlla wàcc aaya bi nag wa ka'ayyin min daabatin laa taxmilu rizqa Allah yarzuquha wa iyyaakum wa huwa as-samiul aliim ñaata daaba ñooy dox ci kaw suuf di daru ana kan moo gàdd seen wërsëg ñoom daaba yooyu yàlla képp moo gàdd seen wërsëg yàlla moomu gàdd seen wërsëg nag na ngeen xam ne du leen fàtte tey du leen fàttali kon nag bu leen dàggasante ñi nga xam ne ahlul kitaab lan ci lu dul jëflante bu gën a rafet loolu gaa yi nga xam ne tooñ nañ seen bag ay tooñkat lañ waxuulu wax nañ amanaa gëm nañ bi la si ca ka nga xam ne unzila wàccef na ilaynaa ci ñun yàlla na leen bu leen woo ahlul kitaab ci lislaam na ngeen xëccoog ñoom seen mbiri diine ci yoon wu gën a rafet ci jëflante bu rafet lu mel na ñaanal leen ci yàlla ci alxuraan gi ñu gindeeku ci alxuraan gi ak yée leen ci leen ci seen xel ak leeral leen loolu gaa yi nga xam ne dañoo tooñ ay tooñkat lañ gaa yi ay tooñkat lañ moom dañuy xeexe yéen moom ñooñu bu leen woo na ngeen jaat seen noonoo gi man ngeen a xuloo ñoom nag dàggasante ñoom ci baat bu diis waaye nag bu leen bu leen tooñ ndax tooñ baaxul kon loolu mat naa bàyyi xel alxuraan ji nag suñ boroom moo ko wàcce ci yéen jullit ñi waaye nag ñoom it am na ay téere yooyu wàcce ci ñoom bu leen xeebal téere yooyu ndax wa ilaahunaa sunu yàlla ñun wa ilaahukum ak seen yàlla waahidun genn la wa nahnu ñun loo ñeel la muslimuuna julli chrétien yi yàlla moo leen bind jullit ñi yàlla moo leen bind waaye yàlla da leen digal ñu gën a bu ko gëmee ñu gëm Isaa gëm yenent bi ñoom nag ñu yemal seen gëm ci Isaa loolu mooy seen wóote ahlul kitaab ñoom gëm nañ ci téere yi wàcc gëm nañ yenent yi
waaye nag reconnaître yonent yàlla Muhammad nag moo leen xawatal kon nag nangu seenu rafetal tey dàggasante ak ñoom ni mu gën a rafete ba mu def ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla dañoo ay tënkal ak ñi nga xam ne dañuy saxal ne yàlla dafa am doom tamit ak ñi nga xam ne ak ñi nga xam ne dañuy saxal naa ñett yàlla moom ñooñu moom na ngeen dàggasante ak ñoom weddi seen wax daj ko fële waxuul wax nañ aman na gëm nañ bi ne si fekkaa am sa wàcc nag yéen laaj ci ñun wa isa wàcc réewul ci yéen ahlul kitaab nag ñoom ñoo gën a am ak cofeel ci julli yi moo tax yàlla wax ko wala tajidanna aqrabahum mawadda lillazina amanu ahlul kitaab ñoom ñoo gën a am ak cofeel ci ñi nga xam ne jullit ñi la kon nag ñooñu jullit ñi nañ maslaa jëm ci ñoom kat nee na gëm nañ alxuraan gi nga xam wàcc nañ ko ci ñoom ak tawreet ak injil ñoom nee na gëm nañ ko Abu Hurayra nee na ahlul kitaab dañ daa jàng tawreet bi ibraniya ñu ko daa firi ci arab yonent bi ne leen bu leen dëggal ahlul kitaab te bul leen fen loo loolu yonent bi wax bu leen dëggal ahlul kitaab waaye bu leen fen loo kon loolu yonent bi wax lu mat a bàyyi xel moo tax ku mel ne Abdullah ibn Salaam ak ñu mel na ñoom bokk nañ ñu njëkk a juub ci yahud ak nasaraan yi ñoom dañu bëgg gëm alxuraan kon nañ gën a bàyyi alxuraan xel te gën ko yitoo wa kasaalika nak ni anzalnaa wàcce nañ ilayka ci yow alkitaaba téere bii di alxuraan fallazina ña nga xam ne aataynaahum dikkal na leen alkitaaba téere bi alxuraan yu'minuuna gëm nañ bii ci moom waaye am na ci ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne ba leen dikkalee rek wa min haa'ulaa'i am na ci ñoo xam ne wa min haa'ulaa'i nga am na ci ñoo xam ne alxuraan bi mu leen dikkalee yu'minuuna bii dañ koo gëm ñooñu kon am na ndimbalal yàlla ñoo xam ne bi leen yonent bi gaarale alxuraan ñoom dañoo gëm téere bi dund ko tuub am na ñoo xam ne nag dañoo weddi téere bi gëmul ko kon wa min haa'ulaa'i am na ci waa ahlu Makka man ñoo xam ne yóbbu gëm nañ bii ci moom mu damay am xaal wa maa yajhadu du weddi bi aayaatinaa suñ téere bii ilal kaafiruuna ab yéefar képp mooy weddi alxuraan kon ab yéefar képp mooy weddi alxuraanul kariim waaye ab jul bam dimbalal yàlla doo ko weddi wa maa kunta nekkoo tatloo di jàng min qabli ci lu jiitu min kitaaba ci téere bi wala taxutoo te mënoo bind bee muy nekk ci sa ndeyjoor itam kon nag lartaaba sikk sàkk daal mu tudd na wa yàq yéen it moom ku ne xam na du bind sallallahu alayhi wa sallam mënta maas mënta bind mënta maas daa amoon ay bindkat yu ko daa bindal te gis nga yàlla ni mu ko def yàlla def yent yàlla Muhammad mu jiitu ñëpp yent bi daawul bind mu ta jàng daawul bind kon yàlla nee na ko boo nekkoon di jàng wala ngay bind yéefar yi dañuy weddi si gëm yàlla waaye nag téere yi njëkk ya ak ñan ko askanale noonu xam ne alxuraan moom ci yàlla rek ci yàlla moo la bàyyi
bal li fi ne huwa moom aayaatun ay aaya la ay kéemaan moom téere bi bayinaatu yu leer fii si dóori la siina ci dënd ña nga xam ne oto di jox na la ñu yàlla al alma xam-xam wa maa yaj'alu du wedd mukk bi ayaat naa ci suñu téere bii di alquran ila zalimuuna lu du way tooñ alquran moom ab tooñkat rek moo ko wenn bokk na ci jagleel gi nga xam ne alquran am na ko nag yàlla suñu boroom wattu na alquran ba kenn mënu koo soppi kenn mënu koo changé kenn mënut a soppi ay am bindam kenn mënut a soppi nit ñi ni ñu koy waxee benn wax képp la kon alquran tabaarakallaahu mooy téere bi alquran mooy téere ab jullit wax kon nag faaw loolu ñu bàyyi ci xel moo tax mu ne ñi wedd téere bi mooy ñi nga xam ne dañoo jégg doye ci wedd yàlla ak diingat yàlla yooyu fay mbàkkee nag daa ñu waxoon nañ ne yeneen di xanaa doo wàcce aayat yoo xam ne day xotti baax du bàyyi ko sa borom nga xam ne dafay tegtal yàlla la yoon kam yonent Yàlla Saalix na mu defoon ak Moussa ak Isa kon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom rek moom la yàlla may waxaaloo wax na lawlaa unsila bu ñu wàccu woon alaykum aayaatun aayaat yi min rabbi mu bali koo suñu borom bu baax alxuraan wàcc gi wàcc mu ta nekk ndax day leeral la weesu lu ñëwagul yépp la koy leeral alxuraan day leeral xul waxal innamal aayaat yi del alxuraan indallaahi bàyyi ko ci yàlla waxal yow Muhammad alxuraan gi bàyyi ko ci yow ci yàlla moom la bàyyi ko wa innama ana nasirun mubin waaw man kat kuy waara laa kuy xupp laa kuy jubal laa kuy orienté ak nit ñi la kon buñ ci mënee bàyyi xel ci téere bi buñ ci mënee bàyyi xel ci téere bi ñu bàyyi ci xel awal yegg si xanaa dayut mooy wi leen am naa naka ñun ansala wàcc nañ alayka ci yow kitaaba téere bi dal Alxuraan yut laa ñu koy jàngee ay ci yéen istifaam li taw bi yàlla xanaa dayut yéefari ci aayaat yi ci téere bu yéeme bii bi nga xam ne du dañ mukk ñu koy jéggi di ko jàng di ko mokk naka la ñuy sàkkoo alxuraan gi aayaat yi te alxuraan moo gën a màgg ci yëpp moo gën a leer lépp Ibnu Kasiir nee na bayyana taala kasatu jaxlihim yàlla leeral na bari seenu réer waaw kon nag loolu mat naa bàyyi xel an naa naka ñun yàlla ansal naa wàcce nañ alayka ci yow kitaaba téere bii di alquran yutlaa ñu di ko jàng fi ali ñu alquran yàlla da ko wàcce ci julli ñi julli nga ko jàng inna fi zalika naka loolee la rahmatan tawfiix la yërmaande la teraanga la mucc la wa shukra ak jàmm ak salaam ak fàttaliku li xaw ma ñu noonu ñi gaa yi gëm yàlla alquran yàlla def na ko ak fàttali ci jaam yi ci gëm yàlla xul wax yow Muhammad kafaar doy na billaay ci yàlla bayni sama diggante wa baynakum ak seen diggante shahida ashhadu yàlla mu xam na maa fi samaawaat li nekk asmaan kaw wal ardi ak li nekk suufu juróom-ñaar wallazina gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ bil baatili ci neen wa kafaroo ñu weddi billaay ci yàlla ulaayika gaa yooyu umul xaasiroon ñoo gën a perte ñëpp gaa yi perte nañ lisa waaw gaa yi weddi yàlla
danañ perte na loolu mat naa bàyyi xel ñoom yéefar yi nag suñu borom moo nëmbuwul ci ñoom ñu jariñ wa yastaxjiluunaka dana sàkku yàqante ci yow bil azaabi ci mbuugalu walaw laa ajalun bu fekkoon nekkuloon daal suñu borom musamman bu ñu tudd la jaa umu dana leen dikk al asaabu mbuugal wala yaatiyanu wala mu dikk leen mbuugal ba baax tatan ci metteel wa ñoom laa sama tegam duñ koy xam nga mbuugal moom ku yaa xamte rek yàlla nat na kon yàlla suñu borom subhanahu wa taala li mu wax rek moom yéen fay dañuy wax yent na ko tawal bu fekkee yàlla la yónni tawal ay doj ñu judaay ko ci asamaan ngir bëgg ko fenloo ak bëgg koo reetaan waaye xam nga yàlla doxul yàlla daa am ay jamono ay daal yoo xam ne bu jotee rek mu wéyal li mu wéyal kon waa kër Saalix ya loolu lañ daa wax bu dee yàlla la yónni defal nang kon nag doomu aadama yàgg naa dëgër bopp doomu aadama yàgg naa sonale doomu aadama yàgg naa sonalaat kon nag ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla yokk xéewal yi yokk taraanga yi yokk mucc ba lépp li ngeen yéene rek ngeen am ko kam ni ngeen ko bëgg yàlla bu yaakaar tas yàlla yàlla may jàmm ak salaam yàlla yàlla may taraangi àdduna ak alaaxira tarsi baa ngoog soxna Yaasin moo nañ ko tudde woon di ko ñaanal suñu borom wéral ko nangul ko jaamu yàlla am nangul ko yéeneem ci daara ji ndax jàmbaar la ci nag ndax dëgg yàlla kon nag tarsi baa ngoog képp ku bëgg a liggéeyal yàlla ci alxuraan joxe nañ contrat bu daara ji war nañ fay liggéeyal escalier war nañ cee liggéey ab sooreel war nañoo pentu jàkk ji ku bëgg suñ contact mën ngaa woote ci numéro yooyu ñu defal la ak leeral ci daara ji wa kullu aamin wa antum bi xayr asalaamaaleykum wa rahmatullahi Khelcom audiovisuel international seen télévision bi ñu toppal njàngaleem sëriñ bi te di ko gëstu kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot